94 Walf Sénégal ñëw nañ ci yóbbulu suba teel ñu ànd ceeg Cheikh Basir nga ni yóbbulu suba teel bi tey li nga may posé question mooy maanaam fële ci Arabie Saoudi noo gisee Arabie Saoudi ak joueurs yi cher yi ñuy jënd ak xaalis bari bi ñu yor ak lan mooy seen programme mu ëllëg ndax nañu xamee woon Arabie Saoudi ak léegi nañ ko xamee dafa wuute. waaw Cheikh Basir loolu noonu ñu ñëw ci tuuti mooy Arabie Saoudi ñu seen championnat boobu noonu ñu tuddee ko Saoudien Pro League su ma juumee rek ngeen gàggante ma voilà. xam nga benn Salman ma fa nekk moom yàlla dafa def ni maanaam dafa mosoon a bëgg ay affaire yu jeu ya ci aju loolooy dëgg nag maanaam ay affaire yu jeu football ak yooyu da koo neex moo tax gis nga 700 milliards dollars yi nu génne loolu yëpp pour nun mën a ñoŋale seen championnat bi la nga xam ne ñu ngi wax sax ni maanaam moom daal xam naa ne koy boo jël say matukaay rek yu baree bari man sax ñi moom moo ko wax fii kenn ku nekk boobu nga jël say matukaay te xam ni aaxiru zaman la ñu toll mu jug jamono sa waay monde la fin waaye looluy dëgg waaw. xam naa ni nag dinañ ci ñëwaat ndax dafa war a yaatu benn joueur yi fa ñëw ku ci mel ni Cristiano Ronaldo ku ci mel ni Neymar ñoom dafa am loo xam ne ni ñoom dañ koy def ndax dinañ leen ko nungul waaw ku ci mel ni Neymar nag tegal nañ ko ay privilèges yu bare moom daal buur lañ ko fa def moom roi voilà. sa compte Instagram loo fay publier xaalis bari lañ lay fay publier pour rek jaay seen championnat lañ wax de ci yàlla suñu borom voilà. maanaam prime des matchs xaalis bari lañ koy fay voilà ak yu baree bari yoo xam ne rek signé nañ ko ak Neymar ngir rek jaay seen championnat bu baax a loolu li jubluwaay bi nag kenn xamu ko waaye nañu doxal ba ci kanam dinañ xam dëgg li jubluwaay bi en tout cas daal xaalis bu baree bari teg nañ ko ci table bi te yaakaar naa xaalis bari moom ku ko gis da nga cay dem waaw moo tax tubaab yi di dem foofu. voilà tubaab yi nag dafa am seen réalité ku ci mel Neymar ak Cristiano Ronaldo léegi dëkku diine la dëkk Arabie Saoudi yu baree bari ku nekk xam nañ seen i loi moom dañ koo tënk léegi nag ñoom Cristiano Ronaldo ak ñoom Neymar ni ñuy dundee mooy dañuy nekkaale ak seen nekkaale duñ ko takk ci farata ak yàlla sunna su Muhammad waxuma la sax farata yàlla waaye kërëj duñu dem ci église takk ñoom daal nekkaale lay doon voilà après ok loolu nag te ñoom loolu lañ xam léegi ndax loolu noonu tey loolu bëggoon nañoo xam dëgg ñu ngi ci def ay gëstu nag ba xam ñoom nan lañ ciy doxee ak nan lañ ciy taxawee voilà ginnaaw ba nga xamee ni ñoom indil nañ la ay privilèges yu bare tegal nañ leen ay privilèges yu bari ngir di leen ko neexale ak di leen ko jox ngir ñuy gën a yëkkati seen voilà li nga xam ne moo di seen championnat loolu laa ci indi sëñ Basir xam naa ne beneen yoon danañ ko gën a yaatal daal buñ ciy gënee def gëstu bu baax a baax Saoudien Pro League bi nga xam ne lu bees la di championnat boo xam adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel voilà te ku xamoon foofu noonu ak léegi wute na daal voilà beneen bi ci des tamit moo di sëñ Basir mooy laaj nga ma ci lu jëm ci wàllu immigration clandestin man dama cee sonn wax dëgg yàlla waaw mënuma cee sonn sax ndax chaque jour di waxaat baax na ndax dina am ñoo xam buñ la déggee xëy na mën naa am ñu delluwaat ginnaaw clandestin bi léegi dafa gën a yaatu bu njëkk Europe rek lañ doon wax dafa di léegi jëlaati nañ États-Unis bi Amérique bi yoonu Amérique bi di jaar ay Mexique di jaar ci traversé ay des te déjà attention côté yooyu noonu seen fleuve bi wala seen àll bi bokkut ak fii foofu dafa am ay façon rab yoo xam ne nii waxuma la dara waaye mën nañ la sax lekk voilà kon frontière yooyu moom moo gën a dansé frontière bi sax mën naa ne fii ndox ngay jaar xëy na mën naa am doo dajeek ay rab ak yooyu mais fee beneen affaire la bala ngay egg ci ndox ay dex yi ngay jaar rab yi maanaam àll bi lënd bi ngay jaar muy beneen clandestin boo xam ne ni judduwaat na te loolu yëpp tey ji gis nga ko Sénégalais yi ba tey ba fii may waxee yoon fu nu xamee ne yoon wi mën nañ fee jaar dem ci réew tugal yi dinañ fa jaar voilà léegi nag lan mooy problème bi ak nan lañ mën a def ba waxtaan ba xool solution boo xam ne ni lii dana mën a dakk du yomb nag 94 Walf Sénégal lii daal la leen indi loon ci yóbbulu suba teel dee leen ko kal fii saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci 94 Walf Sénégal